ngi leen di nuyu mbokki ami internet sunu People TV di leen jaajëfal saa su ne comme niñ koy tàmm di ko defee ak yéen di dem di seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund làmb ak ñi nekk ci axlu làmb tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni duñ ko présenté kenn muy Fadal bu Dakar Buzz nga xam ne ku gis rek doo laajte kii kan la tey moom lañ seet si fii ci Dalifort ñëw fekk ko ci seesam bëgg a seq ak moom waxtaanu làmb waaye bëgg a seq ak moom tamit waxtaan ci actualité ci réew mi waaye itam bëgg a seq ak moom tamit ci social bi muy def ndax Fadal ku ko xam ko ci social bi muy def macha allah kon ñu ngi leen di nuyu di leen kontaane di leen wax ni saa su ne seen mbégte mooy suñu yitte ba tax na lu ngeen soxla rek loolu lañ leen di jëlee di leen ko jox mbokki ami internet sunu People TV kon dañuy bàyyi Mouhamadou Fadal mu nuyoo téléspectateur sunu People TV Fadal maa ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Fallou maa ngi lay fay di fay sa caméraman di nuyu am internet du seen People TV yëpp di nuyu suma xarit DJ Yves nit ku baax di ñaan chaîne bi yàlla yokk ko di wax nit ñi nan dem abonné ci parce que sérieusement bi mu ñëwee dafa yokk may wàññiwul te kenn ku ne gis na ni mu contribuer ci développement réew mi parce que li nit ñi bëgg mi ngi koy teg sur la table di rafetlu liggéey bi nag wax dëgg yàlla nit ku embauché nga. nit ku am vision nga ko bëgg li ngay def nga te bi nga ñëwee da ngaa yokk mais wàññi woo macha allah di ñaan daal lu ñu fi wax yàlla na nekk jëriñ ci réew mi yàlla na nekk loo xam ne rek lu ñu mën a jël la yokk ko ci li nga xam ne moom mooy li yëkkati réew mi rawatina ci li ñu gën a xamee muy làmb ak li nga xam ne moom mooy social. macha allah ñu ngi lay kontaane di la bëggee bu baax a baax mu mel ne tey ñëw nañ seet si la fii ñu la fekk ni ma ko waxee sànq mooy sa 16 mais fii kañ la fi Fadal ñëw. waaw fii mooy sama mën naa ne mooy sama kër ndax Dakar Buzz moom yaakaar naa ni li ma fi nekk moom sax li may nekk sama kër ndax koo xam ne même dimanche da ngay liggéey même jour tabaski da ngay liggéey jour tabaski da ngay jënd sa xar mais finalement duñ la ko doo ko rey dañ la koy reyal ak kenn ku ne xam ne jour tabaski internet di ñu ngi ñuy xaar te Massalikul Jinaan li ñuy def at bu nekk dem fa di leen defal direct jour Korité la même chose màggal Touba yi gàmm yi kon li ñuy nekk fii moom li ñuy nekk suñuy kër bari na ci loo xam ne sax des fois balaa ñoo gis suñu njaboot fekk ñu tëdd mais sant yàlla sama ñëw Dakar Buzz nag maa ngi koy gërëme encore une fois yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa mi ngi jaaree ci suma frère Khadim Niang nekk Dakaractu moom la waa Dakaractu contacté woon ne ko Fadel dañu bëgg gis ku ñu defal làmb mais leen am naa sama frère boo xam ne mën na def làmb parce que amateur làmb la foofu la jaaree yàgg na yàggul peut-être tur Fadel yegg na ci macha allah foo xam ne mën nga koo jàpp ne liggéey na ci presque ay plus de 20 ans ba noonu may eggu fa bu ma tey sax 5 ans ci lay am mais yàlla mooy cërale noonu suñu dugg ci nag di ci liggéey ci làmb mooy suñu tàbbi ci làmb daal yàggul waaye dafa jiitu woon loolu nag ñu ngi woon ay nekk ay amateur ndax bari de combat yoo xam tey am na ci boo xam ne bu ma la ko sitilee xam naa ne góoma seetaan nga ko ndax Eumeu Sène ak nga xam ne moom mooy Simel Faye góoma seetaan nga ko. loolu seetaan noo ko Baboy ak Bombardier Estane Badiang Soumaré xam naa ne góoma ne boobu yaa ngi yëngu ci làmb yooyu yëpp nag dama dem seet di ko dund. Baboy Bombardier bu njëkk ba. seetaan naa ko Sidi Diakhaté. mu ngi ko tegoon Estane Badiang Soumaré. ko seetaan ba mu koy dëj. waaw loolu kon loolu lépp ñu dund ko ci làmb nag ak Eumeu Sène bi ñu bëreeg Simel Faye fii stade Mboma ak Diop nga xam ne saa bu ñëwee Eumeu Sène yóbbu ko ardo mu ñëw ni maa nga caam foofu maa nga dem ba mu jee mer ngir maa nga nit am jom bëggul ku humilier mbërëm te ki ne gis làmb ja la mu demee ñu gis Eumeu Sène na mu déminee làmb ja di ko gaañ naaccal ko naacc yu metti mu la ne yàgg nañ ci làmb waaw parce que lu mu dund la mu nekk suñu deret ñu bëgg ko nag moo tax biñ ci tàbbee tàmbaliwuñ danoo ñëw rek dabe parce que wax li nga miin def wax li nga xam dafa yomb. macha allah noonu la demee comme ni mu leen ko waxee saa su ne ñoom man maa leen taamu di dem di leen seeti parce que ñoom micro bi ñu yor ñoom dañoo bokk ci suñu ay royukaay ni ma koy defee ak gars yi def naa ko ci Modou Mbaye def naa ko ci Baye Balla Mboup def naa ko ci moom te noonu laa koy defee ci keneen ak keneen parce que man ak ñoom ba mu ñëwee yàggul mais ñu ngi mel ne lu xamante lu yàgg moo tax saa su ne damay bëgg di leen seeti di séq ak ñoom waxtaan mais tey Fadal mu dugg si làmb def ci liggéey boo xam ne macha allah mais après ñu gis ko ci li nga xamante ni moom mooy social muy dimbali ñi nga xam ne ñooy waay ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel.
waaw bari na ci loo xam ne parce que social li may wax di ku ne xaj na ci yow xaj nga ci sëñ Fallou keneen xaj na ci parce que social du jeex te liggéey la boo xam ne dafa ànd ak jaamu yàlla liggéey la boo xam ne comme bi ñëwee ci làmb di ci liggéey ñu ngi ci làmb ba léegi parce que di dimanche bu ne ñooy ne ci làmb ji te kenn ku ne gis na liñ ciy liggéey waa léeg-léeg nit ne ma Fadel gis nañ ni xale bi mais ko waxoon ku dee yaay juraat yow la ko waxee woon toujours da ngay toujours looy wax rek dafay nekk bës sant yàlla ma ne ko non loolu dafay tombee rek te loolu lépp ci làmb la ndabee waaw mooy muy liggéey boo xam ne tey ñu ngi ci di ci bay sunu waar social nag nekk liggéey boo xam ne te li ma naan boo ko bëggee te muy nekk ci yow liggéey ci dafay yomb metti na nag ci nga gis nit ku feebar amut lu mu fajoo di jooy parce que nit ku dem bay génn ci télé bi di ñaan ndimbal amul li ko gënal sëñ Fallou ku sañoon da ngay joxe mais doo laaj daa métti mais nag yàlla dimbaliñ ci nag ñu ciy liggéey bu extraordinaire boo xam ne ni ñu koy liggéey itam dafa set ba pare sell parce que Dakar Buzz bu seetee malade dafay yëkkati li mu am ci keesam gi jox ko bu dee ko am dialyse mu jox la 65000 fayal la séance dialyse bu dee ko feebar ni mu jox la 50000 wala 30000 mais mu néew mu bëri dem lu mu teg loxo ndax nit booy ñaan dimbal yaa ci war a jiitu. bu ñu defee loolu nag duñ ci def suñu numéro malade bi lañ ciy def yàlla def ci émission bi nag barke bu duggee ma léegi mu dugal malade bu defee 24 heures rek malade bi woo ma ne ma Fadel dajale naa 5 millions dajale naa 2 millions dajale naa nangam ndax ku nekk sa wërsëg yàlla def ci barke nag di ko gërëmee tam bonne volonté yi à travers le monde ndax tey bari na fooy dem ci diaspora bi boo nee Fadel Dakar Buzz ñu ne la xam naa ko ku ko sopp la ku koy ñaanal la te ñu ci bari sax ñoo may gis mais gisuma leen ndax yàlla def na gisante wu ma ak ñoom teraanga jun nag ma am ko ci soppe bu ne ma am ko ci nit di ma ñaanal xam nga léeg-léeg sax ñu ma ci bàyyee ay nit faj naa ci nit koo xam ne jël nañ ko faj nañ ko ba mu wér ku jigéen ñu bàyyee la ma ko ma dem mayee ko am ci ay xarit am ci lu ne tey social daal dem ba social bi nag fees ci sama bopp nag ba bu ngeen may gisul ci làmb rek maa ngi ci social mu tënk ma nag mais sant yàlla parce que kenn ku ne yokkute ngay ñaan mais am nga ci cër te da nga cee war a ñëw parce que social bi la ko bàyyi Fadel yow mi am nga cër parce que du dara lu liggéey la rek parce que làmb saturé na saturé boo xam ne bu fekkee liggéey bi da nga koo bëgg a yemale ci làmb rek say jéego mën naa bañ a sori te nit bu ñëwee ci benn mbir dafay xool loo xam ne bu nit ñi jaaree fii nga jaar fee mais lépp liggéey bi la parce que presse yaatu na te kenn ku ne mën nga ciy liggéey boo xam ne li ma naan séntu asamaan la jant bu xonte kenn ku ne am nga cër nit nag li muy def bu fekkee yaatal na ko ak xolam yaakaar naa ne pour mu yomb ci moom day yomb lool moo tax social ju opté ko. macha allah mais bu ñu gisee idée boobu fan la jógee ak ban malade ngeen njëkk a découvrir ne lii nii war na mën a continuer. waaw idée bi mi ngi jógee ginnaaw raay ndax li may wax ñun ay banlieusards lan rusuñu koo wax ay nit lan ñoo xam ne judduwuñu ci famille bu am xaalis judduwuñu ci ay milliards dañu juddu ci. comme ni ñu ci ëpp juddoo boo añee tey suba doo reer di ko dàkkante say wéjur di ko jëli mais toujours say wéjur nampantal la ci jom wërsëg yàlla koy joxe mais jom moom nit a koy wutal boppam xam nga ñu judd ci di ci liggéey di ko jaayante ba un jour ma dem ginnaaw raay côté kër ñoom Mbacc Seras benn dëj suñ benn mbokk julli jot ma dem 2 heures di àbb di julli ma gis kër gi ma demoon pour àbb fa julli kër gi mu nekk kër gu xaw a doy waar li ko wër lépp ñooñu toxu nan c'est parce que ndoxu 2005 bi moo leen sonaloon am ñu dëkk ci biir ndox mi waaw ma gis benn kër bu fa nekk li ko wër lépp toxu nan li ci des ay àll la ak ay ñax ma ñëw ni femme bi dama bëgg a julli mu ne ma gis nga kër gi ni mu mel mën naa laa may nga julli mais xam naa da ngay jullee ci biir perron bi parce que fi ëtt bi yëpp ndox la ma ne ko d'accord bi ma jullee pare toog di ñaan xool kër gi ak environnement bi ni mu mel maam lu mu may jox ma yërëm ko ma ne ko waa lu tax tox boobu léegi toxu wa mu ne ma ñi fi nekk de ci wër ma ñëpp toxu nan parce que dañoo am moyen ku am moyen dem ku amul moyen nag di obligé ko toog ci biir ndox mi di fi nekk xaar fi yàlla ma ne ko dàkk ma ne ko bëgg nga nu jàppale la mu ne ko bëgg naa ko kay ma ne ko baax na mën naa am sa numéro ma am ko ñu wax bi ma ñëwee waxtaan ci ak suñu PDG Amadou di ko gërëm ne ko gis naa benn nit boo xam daal mi ngi dëkk ci biir ndox mi di suffire ay problème donte tanewuñ ko lu bari mais nan ci xalaat nu koy jàppalee mu ne ma nan nga xalaat mu ne ma nan ma ne ko nan ko defal benn collecte muy collecte bi njëkk a def ñu lancé ko biñ ko defee daal ne am na benn jaamu yàlla bu nu bëgg a jàppale yooyu def collecte bi mu def 2 jours rek collecte bi ñu dajale presque ay 1 million et quelque. te nit ñi ci koy joxe sax xamuñu leen. mu
mu ne ma collectif bi am na benn fonds bu mu ci dugal ñaata la mu ne ma 1 million et quelque. ma ne ko d'accord ma ne ko léegi li ñuy def mooy. ñu dem jënd ceeb jënd ay lu mat ay 4 saaku ceeb ay 20 litres diwlin suukar saabu eau de javel yi muy soxla yëpp yi jigéen di soxla ci kër ay saaku sable saaku pomme de terre jaayal ko ravitaillement boo xam ne mën na cee dund presque plus de 6 mois mën na cee dund xaalis bi des presque ay 200 et quelques mille. ma ñëw jox femme bi bett femme bi jox ko femme bi di jooy ndeysaan kott ma ne ma bi ma xàmmee ba léegi teewuma 200 000 sama loxo. ci ay problème laa nekk tey nga bett ma ak lii mën naa ci dund presque at laa wax. ma ne ko nag lii xaalis la bu des jël ko nga chargé ci gaz fekk nga dem li des nga teg ci boutique bi di dépense fekk femme bi jëkkëram mag la amul doole dafa am problème mu digg. te da xam problème digg mënoo liggéey. ba après nga dëkk ci dox muy natt yu daje ci moom yu bari femme bi nag loolu marqué ko mooy vidéo biñ ci njëkk a def mu ñibbi femme bi di woor ma di jooy affaire yooyu di ñaan léegi nag bi vidéo bi demee kenn ku ne gis vidéo bi nag. kenn ku de woote Fadel dama bëgg nga jàppale ma awma lu ma lekk awma lu ma naan affaire yi appel yi di bari. waaw ma ne léegi suñu patron nan changé système bi comme nit ñaa ngi wax awma lu ma lekk awma lu ma naan ñii di wax ay ordonnance nan ko njëkkee si ñu feebar léegi nan ko tourner page bi parce que Sénégal ñëpp am problème mu lekk te yaakaar naa ne lii priorité mooy xool ki feebar nga faj ko ma ne ko nan ko def léegi ku feebar ñu ñaanal la ndimbal léegi bi defee loolu nag seeti malade pour seetee malade pour mu leer rek duñ ci def suñu numéro parce que am na ci gars yi ñu ngi def ay vidéo sociale mais ñu ci bëri da nga ciy gis seen numéro ñuy ñaan ndimbal amaana kooku bu fekkee da nga ni kooku sax dajale na 1 million mën na jàpp ne am nga lu ëpp 1 million léegi nag ñun pour mu leer pour mu clair bu ñu defee social bi seen numéro lañ ciy def waaw kuy woo yow lay woo kuy dimbali yow lay dimbali kuy envoyé yow lay envoyé ñun dajale xaalis leen daal ngay def mooy su fekkee cas bi dugg na nga dajale benn somme bu bëri ma ne la dajaleel xaalis dajale nga ne nga ne am naa fi 2 millions ma ne la téye ko maa ngi ñëw indiwaat caméra yi ñu filmer 2 millions yi compter ko wane ko pour ñuy doon joxe 100 francs ki joxe téeméer xam ne sama xaalis mi ngi ci dina am gën a am courage jàppale ko ma dajale sa xaalis joxaat la mu nekk liggéey boo xam ne nag liggéey bu transparent bu leer boo xam ne bonne volonté parce que bonne volonté yi bëgg nañ def lu baax mais boo leen wanee lu leer rek dañ ciy sawar. dañ bëgg preuve. liggéey bi nag impact boobu la def nag tey ba lu ne am na ci. faj nañ ci malade mu wér faj nañ ci malade bu ku demoon ba amoon ay problème façon bu ne am nañ ko ci. façon bu ne rek Dakar Buzz liggéey ci koo xam ne toll na ci situation Dakar Buzz taxaw la. parce que dem nañ léegi ba dan naan bu ñu xëyee danaan Fadel ban kaa la dugal. waaw ay kilifa ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi léeg-léeg mu dugal kaa kilifa woo ma ne ma Fadel gis naa kaa bi nga dugal maa ngi lay jox 1 million nga joxal ma ko. parce que am na ñoo xam ne duñu bëgg seen numéro malade bi am ko. tu obligé léegi ñu ne ma Fadel liggéey bi yàgg nañ laa topp yow la ñuy jox suma xaalis nga joxal ñu ko malade bi mais comme si jox tam su ma demee dinaa jël suma téléphone filmer malade bi jox la 1 million bi. war na la diw moo la ko jox wala bu fekkee bëgguñ tudd turam man la kii ko joxee bëgguñ tudd turam mais moo la dimbale 1 million ba liggéey bi def impact boo xam tey yaakaar naa ne partout dans le monde ñu ngi koy suivre tey noonu la. macha allah liggéey bi est-ce que mosoo leen ci dund loo xamante ne si day doon lu foo loo xamante ne si tey da ngeen di jëli nit mu malaat lu ngir bëgg xaalis est-ce que mosoo leen ci dund lu mel noonu. non man mosuma ci dal maa ngi masaw au passage sama xarit Pape Niang moom dal na ko ci. parce que Pape Niang mi ngi nekk association ànd taxaw ñu wéradi man maa ngi nekk Dakar Buzz social li ma liyeele ak Pape Niang mooy ñoom bu ñu amee cas seen chaîne YouTube amul doole dañuy ñëw def collaboration ak Dakar Buzz jàppale leen. ci côté visibilité. doo ci gis numéro Dakar Buzz numéro Pape Niang nga ci gis ak numéro malade ba Pape Niang loolu dal na ko ci il paraît que bu yàggul benn femme boo xam ne mu ngi ci réseaux sociaux yi. doon jox dafa feebar di jooy te dara dalu ko mais Pape Niang maa ngi ko ci masaw mais ñun li tax ñun loolu duñu daal ma dalaguma bokk. mooy que ni boo nee ma dama am malade dama naan la vidéo ak sa téléphone envoyé ma ko ma xool ko nga vidéo ko ma xool ko ma comparé ko xool ci ban état la toll. su ma ñëwee tam c'est l'image qui parle su ma ñëwee dinaa xam kii feebar na wala feebarul tey doo ma ne dama feebar rek ma daw ñëw. parce que toujours li may jot si ay coup de fil ci téléphone bari na tellement que ni damay xool toujours bi gën a urgent. amaana bi gën a urgent moom bu fekkee jëli naa ko rek yow bu fekkoon da nga doon tappale ci diggante bi di nga découragé ba bàyyi ndax dama lay jox temps bu yàgg. ndax mën nga may woo 3 mois ma lay jox rendez-vous parce que am na malade yoo xam ne ça fait 3 mois ñu ngi may woo ba tey jëlaguma leen. parce que toujours damay xool bi gën a urgent ndax borom baaraam bu dagg bokkul ak borom tànk bu dagg léegi nag toujours borom tànk bu dagg bi lay jëli
moo tax boo dee tappale pour nga daaneel ma du xaw a yomb ci côté boobu parce que man doo ma wax tey rek ma daw jël la tey loolu mooy tax ni dalaguma ci tamaa ngi ñaan yàlla sutural ma ci toujours daal ñu ngi koy teg ci yoon boo ñu wooyee ñu xool ban état nga toll ma taal sama moto dem jëli ko. mais du ñàkk des fois nga am malade boo xam ne di nga dem ba sës mu jaaxal la nga xam ne kii mënatuñ ci dara wala. lu si ñàkk damay jëli malade des fois dem ñibbi sama kër du ma mën a lekk du ma mën a naan parce que dama koy bàyyi ci condition yoo xam ne damay dem ba xam ni kii waxtu lay xaar parce que liggéey boo ci yàggee nekk da ngay dem ba am ci tuuti expérience. donte duñu médecin duñu yàlla mais di nga jëli cas gis ko mu toll ci état boo xam ne da ngay xam ne kii mu ngi ci phase finale. waaw mais mooy la léeg-léeg bu ma annoncé na ma diw génn naa du ma xaw a bett te ni nit ji liggéeyee dafa xaw a leer ba buñ la jëlee nga feebar ñu yàlla dimbali ñu jàppale la ba nga wér dama lay jëliwaat wan ñi la doon jàppale ki ngeen doon jàppale état de santé fii la toll. bu yàlla defee mu génn àdduna dama fay demaat waxtaan ak ay mbokkam ne leen bëggoon ngeen mu jóg mais internet yi fii la mujjee kon dund ak dee ñu ànd nañ ko ñaanal tourner page na ci benn cas moo tax liggéey bi yaakaar naa ne amul njuuj jaaj. macha allah liggéey boobu mu doon liggéey boo xam ne nit ñi ci yow lañ ko njëkk a gisee tey gis nañ sax ay télévision ñu koy def mu mel ne roy lu baax tamit lu baax la. waaw lu baax la lu am solo la ñu gis naa ñu bëri ñu koy def muy lu moon lu amul tànk ginnaaw parce que mais ba tey système bi ko Dakar ba ci defee mooy xaw am différence ak ñoom parce que gis naa ci yenn ci télévision yi diñ koy def mais da ngay gis ñu dajale xaalis bi di ko compter téye ko. moment yi nga koy dajal di ko compter boobu malade bi ma ngay souffrir amaana toog na ci ordonnance boo xam ne mi ngi ko war a jënd léegi nag bu fekkee da ngaa def numéro moo tax pratiquement rek bu vidéo bi duggee lu mu jot day faj soxlaam parce que ndimbal day gaaw ay dóor sax bu gaawee neex moo tax yow moment bi nga dajale xaalis bi di compter di wax am naa 6 millions am naa 20 millions amaana malade ba ma nga toog ci facture courant ma nga toog pour bëgg a lekk parce que jëli naa malade ba tey jox ko 50 000 tourné moom jox ko 50 000 balaa maa jóg nga gis mu tas 50 000 yi jël 10 000. ne demal nga fay borom boutique bi jëlaat 10 000 demal nga jënd courant carte jël 5 000 ne doom ji demal nga jënd yaa wóor ma sa yaay yaa ñëw mu jox ko ne ko demal marché te boobu fekk ay vers 15 heures demal marché pour ñu toggaañ kon kooku bi ngi xaar loolu kooku nag bu fekkee da ngaa def ak moom émission di xaar ñu dajale ko pour mu dem amaana mi ngi souffrir ba léeg-léeg nga dajale malaat xaalis balaa nga ko jox sax mu dee. moo tax système bi Dakar ba ci defee dafay gaaw. déedéet ndimbal day gaaw. yaa ko moom jox na la sa xaalis demal nga fa tey soxla. macha allah loolu passe la woon boo xam ne mënuñu ci woon a ñàkk dugg parce que ku ne faadal na social mais faaw ñu dugg ci dégg ngeen lim ci wax lu doy waar la gars yi ñun ñëpp ci lañ bokk social bi ku ko ci mën a jàppale rek nga ñëw jàppale ko ci parce que moom jàmbaar la te nit la ku baax koo xam ne mi ngi liggéey bu am solo ci li nga xam ne moom mooy presse bi. mu mel ne buñ génnee foofu dañuy dugg ci làmb gis nañ coow li ci am fan yi président Macky Sall recevoir na mbër yi dem nañ ñëw biñ ñëwee dégg nañ ñoo xam ne génn nañ def ay déclaration ku ci mel ne sunu papa père Maxime Bargane def na déclaration su ma juumul suivre nga ko mu ne Gris Bordeaux daanaka moom moo fa teewal làmb waxal fa làmb mais ñi nga xam ne ñoo fa jot a jël kaddu cité na sax ku ci mel ne père Manga ak ku ci mel ne Moustapha Guèye dañoo xaw a raayal prési loolu sa jàngat yow ci loolu. waaw tey rek jëlee naa Khadim Ndiaye mu wax ci lu mel noonu jëlee naa Bébé Saloum débb bu wax ci lu mel noonu mu mel ni kon wuy ji bi liñ doon xaar dëgg ay kàddu yu jooyante làmb jibu fa parce que li tax jibu fa mooy que ni làmb kenn ko ne gis na coow li ci nekk li promoteur di daj li mbër di daj su ma nee li mbër di daj nag mbër yu mag yi taxul may wax ndax kenn ku ci nekk yàlla wàccu la te kenn ku ci nekk amaana ñoom ba ñuy dem oto nga taal te kër ga nga jógee yaa ko moom kon su ma dee wax man mbër yu ndaw yee tax may wax ñi nga xam ne promoteur dina leen tëgg ñu war a entraîner yor ay bologu bi topp naaj bi di jaay ngir bëgg ëllëg may njël mbooloo promoteur bi ngir mu tëggaat ma promoteur bi koy def tam def ko ngir bon def ko ngir bëgg a toroxal leen dafa amul pexe parce que ba amoon sponsor tey amaana bu ko mbër mi laajee bii sax mu ne ko dama koy jaay ñeneen mais mbër yi dañuy bëgg a bëre ba des fois promoteur bi sax du leen proposé loolu ñoom ñoo koy proposé promoteur bi tëggal ma jox ma 5 bloc ma dem jaay ba nga xam ne am naa mbooloo pour bëgg a bëre kon bu ñu demee ba toog te daje yombul surtout ku ci mel ne son excellence président Macky Sall nga xam ne ñu koy gërëm nag ci bijou bi mu defal làmb muy 32 milliards ci wax dëgg yàlla ci nguuram lañ ko amee di gërëm Matar Ba
ci ministère am ci lañ ko amee waaye bu dajee amul yombul ban yàlla def mu convoqué mbër yi ak lu làmb ñu dem toog waroon naa am kenn koo xam ne dina yëkkati ne ko lii may wax du pour man sunu rakk yi ndaw ne ci suuf di daj ay coono ñoom laay waxal pour président bëgg nañ nga gën a wax société yi fi nekk ñu accompagner làmb ji muy sponsor yoo xam ne kenn ku nekk làmb dina nekk fa mu nekkoon ndax PPV tey bu fekkee sponsor amul PPV faw mu am parce que nit mënta investir ay millions di ko sànni da ngay xool pexe yoo mën a def ngir mën a génn ci li nga dugal ndax làmb promoteur ak baykat ñoo xaw a nuroo da ngay jiitu xaar yàlla tey su sponsor amoon yaakaar naa ni loolu du fi am ndax jamono sponsor di am déggoo fi PPV bu loolu lépp amul nag da ngay naan pour président yow mi nga xam ne yaa ñu tabaxal stade bi woo ñu pour jàppale làmb jafe-jafe làmb yii la ñu am. sponsor pour accompagner. ba pare stade Arène Nationale bi ñu ko ubbee ba léegi amagul directeur war na am directeur. su loolu stade bi mi ngi bëgg a màgget. kon tey waroon na bi mu tabaxee stade waroon na joobale accompagnant boo xam ne day accompagner promoteurs yi ñu gën a ñeme. ndax bari na promoteurs yu tëggaat daw. lu tax loolu mooy ñàkk sponsor. bi ci des mooy que ni ñu jàpp wax lu dimbali mbëri. ndax mbër mu ndaw mi ngi daj loo xam ne yaakaar naa ne ñoom mbër yu mag yi xam nañ ko ndax jaar nañ ci. léeg-léeg mbër mu ndaw am combat du tal sax entraîné. topp mbedd yi di fëgg bureau yi di ñaanaatu ngir lu mu def ci yaramam ngir lu mu mën a préparer woo. c'est juste nga dégg mbër ne dama am ay combat supporters yi fa la leen bàyyi amuñu leen indi. aw ma kaaru leen indi aw ma bii leen indi. kon bi ñu demee tey bonte VIP yi war na noo wax waaye waroon noo délégué benn koo xam ne dafa yor kàddu mbër yu ndaw yi. waxal leen ndax ndaje yombul. te son excellence boobu toogoon na pour déglu. bu fekkoon bàyyi nañ kenn ku yor kàddu mbër yu ndaw yi mu ne la man damaa taxaw damay wax ci waxu kàddu mbër yu ndaw yi. monsieur le président bëgg nañ nga jàppale promoteurs yi ndax boo jàppale promoteurs yi rek ñu dinañ ci gis suñu bopp. jàppale promoteurs yi nekkul financièrement lu muy jox nit ñi mais société yi fi nekk mu ne leen dugal leen seen loxo ci làmb. mais état bi sax am nañ sponsor boo xam ne war nañoo mën a ñëw sponsoriser làmb. lu leer parce que sëñ Fallou lu waay di jaay boo dikkee ci làmb mu jar waaye boo jaralee daw bàyyi làmb. kon tey bu fekkoon dañ ko wax son excellence mu ne société yi mag yi ne ci dëkk bi dugal leen seen loxo ci làmb dañuy contribuer ci làmb parce que loolu lañ doon xaar bi ci des ancien gloire yi bëree ba bàyyi ku ci mel ne suñu papa Pape Diop mbër gis nga ko feebar père Mouhamed Ali ñàkk ay mooy def feebar man suñ demee tey ba père Mouhamed Ali ma koy dem di ko defal social ak li mu daj ci làmb jaaduwul te man dem naa defal ko émission làmb di ko ñaanal dimbal émission sociale. loolu daa yàgg ci moom. yàgg na ci moom te bari na ci magu làmb yoo xam tey souffrir nañ ba génn àdduna ñàkk taxawu di nga ni président ñi ngi lay ñaan nga gëstu suñu ancien gloire yi parce que président lu mu ci dégg faj ko. xanaa lu mu déggul mais lu mu ci dégg na ci dugal loxoom kon nag comme taxaw na ba laaj la wax ko li nga xam ne moom mooy jooyante làmb. parce que làmb kat yaakaar naa ne boo dimbalee promoteur dimbali ancien gloire dimbali mbëri ndaw yi dimbali VIP dàmb jeex na ñooñu làmb amateur li mu wax mooy bis bu mag mu ñoom dagg ticket seetaan kon ñooñu ñooy ñi jar a dimbali. mais nag bu fekkee nag après ñi jël kàddu waxeewuñ foofu bari na ci ñoo xam ne ñoom nee na dañoo am déception ci jotaay ba. waaw bari na ci. bari na ci bébé Saloum nee na ma démb su ma xamoon ni noonu lay demee du ma dem. mais nag Fadel doguma la mais est-ce que nekkul danoo dem te waxtaanun parce que président bu la woowee gëm naa ni balaa ngay dem war nga mën a toog bu dee benn réunion bureau sax ngeen def ko pour bu ngeen demee am lu leen yóbbu parce que kilifa moo leen woo mais damaa jàpp ne dañoo tëb rek ñoom dem seen coobare ba. waaw loolu dëgg na parce que nan ko def coo gis nañ ko waxtaanee moo jiitu. di ci gërëm Gris Bordeaux ci moom sax dew ma ca. mais dégg nañ fa ay kàddu yum ne làmb état gi làmb gisul lim na état làmb gisul ci boppam. wax na fa loolu. waaye loolu doyul. parce que moom dafa njiit la njiital association. tey même bu fekkee joxuñu la kàddu sax siifal. boo siifee ne son excellence lii may wax mbëri tax may wax. dinañ la déglu. que ko dama bëgg ñu ngi lay remercier ci geste bi nga def tabaxal na stade ñu ngi lay remercier ci woo bi nga nu woo ndax kenn ku ne bëgg na ko waaye ñu ngi lay tàllal loxo nga gëstu sunu ancien gloire yi ñu ngi lay tàllal loxo nga accompagner promoteurs yi ñu ngi lay tàllal loxo nga accompagner sunu mbëri ndaw yi nga xam tey jii bu fekkee promoteur am na ay moyens pour ak sponsor mën a tëgg sunu mbëri ndaw yi dina leen ci gis lii li ma mbëri yónni lii la ma làmb yónni boo ko waxoon tey dinañ xam ne tey wax nga ci lu am solo di jaajëfal Pape Abdou Fall. parce que déew ma ca waaye bi mu jëlee kàddu wax na ci problème mu Aline Petit Mbaye wax na
Khadim Ndiaye ma ko wax tey sax nee na wax na ci ba tudd signé le problème Aline Petit Mbaye ba président ne loolu dinañ ko bàyyi pour mu ñëwaat ci dëkk bi muy lu rafet loo xam ne Petit Mbaye nit la koo xam ne mënu ko fàtte. nit la koo xam ne am na fu mu fekk làmb am na fu mu ko yóbbu bu tëggee làmb problème bi ko dalee ko ci làmb war koo fàtte bi ci jiitu mooy bi ñu demee li waroon a jiitu ci jotaay ba mooy sëñ Modou Niang c'est un monument bu génnee ci làmb àdduna tey balaa ñu woon def dara waroon na ni nañ ko defal ñaanal ko mais xam nga làmb pour nu fàttali dafa yomb. mais est-ce que newul li gars yi di wax boo duggee ci palais bi rek sa xel lu ci nekkoon day réer gars yi loolu lañ. non bu fekkee nekkoo nit ku bu fekkee nit ku normal nga. parce que palais da nga koy jàppee comme kër gi rek. palais kër la rek. waaw boo dee nit ku normal. kër la palais man bokk su ma fa duggoon dama koy jàppee comme sunu kër. ci benn nekk ngay tëdd. ci benn lal ngay tëdd. benn nit nga. palais dëkkuwaay la. te palais bu ko kenn jombale sa bopp. kon dikk fa sam xel di jaxasoo ba nga la nga war a wax ko koy wax. loolu bu fekkee dugg nga palais mu jaxase la kon man moom jàppee mën a nit ku mature nga. parce que palais ay nit ak fay dugg. ay leneen dugg fa ay nit doo nga fay dugg. barab la boo xam ne nag barab la boo xam ne ki fa nekk nag moom la mu dénk réew mi waaye boo fa dékkee mu déglu la bu fekkee loolu moo lay jànneexeloo kon man sag nit a des na quoi sérieusement man de mënumaa jànneexeloo. mais Fadal ñu woo axlu lamb lu tax Fadal dem. fekk ma ci liggéey fekk ma ci social ndax li may wax rek social bi dama ko yemalewul ak dara bu ma amee benn temps bu ndaw tuuti rek nit woo ma ci ku feebar dama xam feebar impact bi muy def ci nit du ma ko yemaleeg leen ma daw ne amoon naa yéenay dem président ku boo nga wuyu ko parce que wax dëgg yàlla kaay leen ñu waxtaan kaay leen wuyu si ma di nga ko wuyu ci mais amoon naa yéene bi waaye mu tombeek ma waroon dem tournage social kooku amee cancer di ma woo ma joxoon ko rendez-vous mu nekkoon hôpital waroon a génn heure bi mu ko waroon jox hôpital bàyyiwuñ ko mu am retard heure boobu laa waroon dem ànd ak gars yi ma ne lii farata la ci man naa ko doxi mooy jaamu yàlla ki mooy seeti ki feebar ki loolu mooy sama empêchement. mais est-ce que seen réservoir bi seen dem bi mujjul nekk zéro. bon du zéro parce que ay kàddu yi fa jub il paraît que ay mutuelle de santé jub na fa yu ñu leen war a jox leneen dina jàppale nit ñi jox nañ leen ay paas kon am na ñoo xam ne nekkul zéro ci ñoom. si moom ñoo ko. waaw mais la ma doon xaar ci ñoom dëgg mooy. kàddu yoo xam ne bu ñu fa jógee parce que chaque jour nga dégg ñu ne làmb ji daa metti li ñuy dagg li ñuy tere mais tey Bira Sène mi ngi fa toog kii lif Bira Sène mi ngi fa toog ba xam li nga xam ne moom nga daan wax ci suuf. parce que gars yi mbër mun laal million mu jóg. te gars yi sax ñoom ñooy woo promoteurs yi naan leen da ngeen a war a tëgg mbër yi kon ñoom bu ñu demee toog war nañ mën a waxal promoteurs yi lii seen jafe-jafe. mais promoteurs yi tam bi ñu jëlee kàddu tam war nañ wax tam ni son excellence lii lañu bëgg parce que Fallou promoteur le fait que mi nga am sponsor xelam day daal bu ko amul nag ay pexe doo nga lay mën a teg. est-ce que jël nañ kàddu. waaw Pape Abdou Fall jël na fa kàddu ci li ma fa dégg bi mu jëlee kàddu tam comme seetaanuma kàddu Pape Abdou Fall xuma lu mu wax waaye Khadim Ndiaye xamal na ma ne moom li Pape Abdou Fall wax li ko ci gën a marqué mooy kaawu Aline Petit Mbaye. am na solo Aline Petit Mbaye action. muy kaa boo xam ne ñu ngi koy bëgg a fàtte te ci làmb la bokk. te jëriñ nay mbër. yoroon na ay famille dimbal leen tey ban mën a nekk ay vie ñi ngay tudd VIP yëpp am na ñoo xam ne ñi lekk nañu xaalis Aline Petit Mbaye ci làmb la jaare fàtte ko nag kon dafay xaw a jafe la ma fa remarqué daal ci déw ma mais xam nga loo demul dëgg doo ci mën a histoire mais daal la ma fa remarqué par rapport ñi ma jëlee après daal ñu ci bëri daal jàpp ni ñoom lan fa waroon a dégg na ko fa. macha allah ñu jëm ci combat Ama Baldé war a bëri ak ki nga xam ne muy Gris Bordeaux Ama Baldé c'est la première fois mu lekkandoo ñaari avance mais ñaari avance yi est-ce que bu doon coobareem dina ko lekkandoo parce que day bëree Gris Bordeaux bëri waat ak Modou Lo. waaw pour man nag bi muy bëree erreur daf ci am parce que bi muy jël Modou Lo combat ak Modou Lo yàgg na duré na dem na ba ñenn ñi amateur sax naan est-ce que dina am ci combat bi demoon nañ ba mu jege Modou Lo dugal certificat médical dafa blessé ci diggante bi xaar bi yàgg na parce que fekkoon na Ama toog plus de 2 ans bëriwul comme mbër la làmb la yaakaar mënul xaar avance su Gris Bordeaux bu ñëwee da koy jël ci diggante bi Gris Bordeaux Ama Baldé dugal Modou Lo dugal ni wér na muy ñaari avance yoo xam ne tey daje na mais ñaari avance du dara ci mbër Balla Gaye jël na 4 avance. Balla Gaye ba mu koy jël daf ko jël ak sakoom jël ko. amul combat bu yàqu amul dara mais Ama Baldé combat moo yàqu mu jël. du ci dara ci fekkee Ama compétiteur la. bi dee mi ngi compétir ku xool Ama xam ne mi ngi compétir.
mi ngi compétir macha allah mi ngi ci état kon jëlandoo ñaari avance du dara ci moom donte nekkul woon choix am parce que li doon choix am mooy bëreeg Modou Lo mais comme pexe amul te pour mu xaaraat Modou Lo xamul kan lay wér day yàgg te diggante bi nag Ama Baldé mbër la war a dund. war a lekk war a naan yor famille am ay soxla kon bu toogee di damay xaar Modou Lo boo xamul kañ lay wér day tardé. ci diggante bi c'est normal bu ko nit ñi seet si waatee su ma doon moom nii bu ma seeti waatoon bu joxoon benn avance dama koy jëlaat. dolli ko ci. mën na noo cee dellu yeneen ñaar làmb la temps bi du la xaar at yi du la xaar saa boo yeewoo rek yaa ngi jëm mag. te noonu lay demee kon jël li ngay jël bëri parce que làmb ak maas damante la ku fi yàgg ku la mën fekk la fi. saa boo yeewoo rek at yaa ngi dem ñeneen ñi di màgg di la dab. te doole mënta continuer bu doon moom su ma gisaatee benn avance dama koy jëlaat. lu dara ci mbëru làmb moo xam ne xale nga yaa ngi ci yoon mi ngi ci yoon. jël ko lu dara ci moom su fekkee ñaari avance da koy perte bi ba moom bàyyi làmb. macha allah. ñaari avance yi bu koy perte bi na bàyyi làmb ma xam ne kon li mu bëgg ci làmb da ko ci am. te di Gris Bordeaux. njar ndéem combat boo xam ni combat choc ku ne xam ne Fass Pikine ni mu daan mel. Gris Bordeaux ku ne gis nga ni mu comme sortem bi passé. Ama Baldé moom leeru gumba la xàmmewul jaaj ak joor moom arbitre wàcce loxo moo tee li bëgg lay def problème bi kay mooy ndax li mu bëgg dana ko mën a def Gris Bordeaux ndax Gris kenn ku ci nekk am nga loo mane Gris Bordeaux mi ngi aay ci mbër mu ñëw ne ko dama lay duma si forum la loolu du ko may mbër day samp jaaga te xeex ba muy xeex dafa jaar yoon Ama jàpp ni lu taxaw ci kanamam moo ko man moom leer gumba la leer gumba moom xàbbewul jaaj ak joor lu mu romb da koy faxas ndax dana faxas Gris Bordeaux mooy coow le nag loolu moom xam naa ne arbitre bu yeexee sifflet ñu daal ci koom parce que Ama day ñëw la mu doon def lay def. te Gris Bordeaux mi ngi mën a ci mbër mu koy attaqué. ku ne gis te diggante mag Eumeu Sène bi Eumeu Sène si buñ sifflet Eumeu Sène dox wuti ko. dañuy xeex ñoom ñaar ba yow mi toog ci kaw tur bi sax da ngay mujj sa kanam gi raf ndax kur bañuy metti léegi nag la cay xew nag mooy après mais li ci mënti am daal mooy combat la boo xam ne ñi ngi ñaanal promoteur bi Ibrahima Diop. yàlla may ko ci ndam. jàmbaar la te wax dëgg yàlla nit ku gëm li muy def la ku social man suma xarit la. mais ñi ngi jëm ci drapeau chef de l'état lan la ci Fadal di wax. mooy que ni état gën a jàppale làmb gën a may leen ay privilèges yoo xam ne accompagner presse bi. tege leen ay bis yoo xam ne presse bi dañ mën a dem ci conditions yu baax uti leen dëkkuwaay yu dalwaay yu baax ñu mën caa dem parce que tam liggéey dafay ànd ak tranquillité dafay ànd ak stable te drapeau chef de l'état état moo war a gàddu lépp parce que drapeau réew mi la kon li ci jiitu mooy sans presse bi laa njëkk a waxal nga leen jox plus confort ñu dem liggéey yi suñ paree ñu xam ni kon condition yi teg presse bi baax na ndax drapeau chef de l'état moom mooy drapeau réew mi di ñaan bii yàlla na ci yàlla def ñu fekk ko jàmm te yàlla may ñu ci ndam ñu yàgg koo dund yàgg koo fekkee te drapeau bi nag desaat ci réew mi ndax drapeau chef de l'état moom ci état ko war a ci réew mi loolu desaat di ñaan daal ñu def ko ci fair play te xam ne lépp ci réew mi la. macha allah Fadal mu mel ne loolu moo doonoon suñu waxtaan ak moom mais balaa ñuy tàggatoo tolluwaayu réew mi ndax gis nañ réew mi jamono ji xaw na am bruit ci côté jeunesse bi xaw na am bruit ci côté homme de tenue yi ak jeunesse bi ñu ngi jàmbaarloo ci wàllu yoo xam ne du ñu sax bokk doo sax xam lan la tey Fadal bu amoon benn message boo xam ne da ko ciy lancé jeunesse bi ak ñi nga xam ne ñooy suñu frères yi di homme de tenue yi loolu leen di wax. ñu xam ne ñoo bokk réew mi homme de tenue yi am nga ci frère am naa ci frère. jeunesse bi am nga ci frère am naa ci frère ñu xam ni ku gaañ homme de tenue sa frère nga gaañ ku gaañ ku nekkul homme de tenue sa frère nga gaañ gaañante mën naa bañ a ñàkk mën naa bañ a am ñu xam ne ñoo bokk réew mi te jeunesse moo yor réew ndax ëllëgu réew mi ci jeunesse nga koy gisee homme de tenue itam ñu xam ni dañ leen a jiital yàlla moo leen jox grade ñu xamee loolu itam dawal yërmande ñoom tam civil yi ñu xam ni homme de tenue itam du moroom parce que tam bu la waxee defal lii defal loolu mais ñoom tam ñi nga xam tam ñooy homme de tenue yi ñu dawal yërmande xam ni laataa ñi nekk homme de tenue ay civil lañu woon te tenue bi wax dëgg yàlla nañ ko respecté xam li lañ jox tenue bi lan la gën a yewal yërmande ci civil yi civil itam xam lan mooy cëru homme de tenue ak homme de tenue itam am na grade boo xam tam amoo ko nga jox ko tuuti respect xam li liyee sa digganteeg moom bu la waxee defal nga def bu la waxee bàyyil nga bàyyi man de am naa yaakaar ne du ma gaaw a am ak problème homme de tenue man boo ma jàppee ne ma demal ma dem bàyyil ma bàyyi parce que jàmm ci la lépp xaj te lakku ramase lii nga gis moo xam ne moo raw kaana cukkuli garaaw man kaana cukkuli laa ko tuddee mos nga ko kaana cukkuli laa ko tuddee dégg na doo dem ubbi ko yokkaat dose bi
man kaana cukkal laa man bu ma yóbboo ci manifestation teereem sax damay waxtu ba ni may ñibbisee ndax man giwal jàmm laa xam xaw may lakkorom xaw may liif police bi dama koo tiire ba dama koo jëmale ba ma ne ko déet ay waaye bul déet man kaan man mu dem mu reetaanam Fadel da jàllal ma ne kon xam nga ma mu ne ma xam naa la jàllal ñuy samay xarit parce que loolu lépp ci jàmm la parce que ci biir manifestation yi romb naa ko di wax mu tourné daal la ko waa armée karacc bëgg a dóor ma ne ko ay waaye boo ko dóoree mu laa di fu mu jëm ak man ma ne ma Fadel jàllal ma ne kon ki xam na muy affinité boo xam ne am na suñu diggante ñoom mais ñoom nañu xam ni tam li ñu yor mën naa tukkal mën naa tàll réew ndax benn lacrymogène bu ne mën naa rey téeméeri nit ndax man dama ko ragal man moom lacrymogène sax laa gën a ragal ko bal fetal ndax bal fetal sax mën na la ko dóor mu romb la bu jeexee jeex na mais lacrymogène da la koy dóor nga koy nooy di fàtt ba ko rogga ci génn moo lay wan ni kon lu dul jàmm ko gën te pourtant ñoom takk jëri sax tiire boobu ñuy tiire rek la ma sax amaana gënalu leen mais ñoom tam jaaxle ak def seen liggéey moo tax ñoo koy def mais toujours civil tam nan xam cëru takk der xam cëru civil ba kenn ku nekk jëlee sa wàll ak coow mën naa bañ a bari bëgg naa jàmm ci réew mi nag di la gërëm di gërëm sa caméraman di wax jàmm sëñ Tuubaa nee na gisuma la ko gën fii gisuma la ko gën fële nan woote jàmm lépp ci dal lay mujj réew yi fi gis ñu am guerre yëpp ab dana mujj toog carte sur la table waxtaan dañuy teel a waxtaan bu ñu waxtaanee solution maanaam yàlla def jàmm ci réew mi. bëgg naa ci. maa la gën a bëgg di nuyu itam ki nga xam ne mooy suma xarit di ji asu sare nekk ba Amérique jëndal ma oto jox ma ko ne ma dee ko jox muy sa warwaay muy social bi te social rek a tax mu def ko dem ci parking bi jënd oto bi jar 4 millions ne ma am te bi mu koy def da ko def ngir yàlla benn ñu leen gisante ndax man Fadel du ma ñaan mais mu ne ma Fadel li ngay liggéey ci jaamu yàlla yi man maa la koy delloo la njukkal waratoo jël Ndiaga Jaay jox ma ko ma ci sant yàlla di gërëm ñi ko yéene woon def ñëpp di gërëm particulièrement tam Girif Sougou nekk ba Amérique nekk ba ca Kaaba ga di ma ñaanal. Girif jàmbaar doomu ndey DJ. di ma ñaanal nekk ca Kaaba ga di ma ñaanal tudd sama tur Fadel maa ngi ci Kaaba gi maa ngi lay ñaanal nekk nit ku social Girif nit ku baax nit ku rafet xol Mouhamed Amar suma rak Khadim Amar et tant d'autres bari nañ ndax ñi ñaanal Fadel te Fadel gisu leen dafa bari. booy xool commentaire Fadel yàlla na nga gudd fan yàlla na nga nankam lu ngeen ma ñaanal yàlla nañ ko bokk di ñaanal sama malaat yi ñi ci génn àdduna yàlla yërëm leen ñu wér yàlla may leen wér di ñaan yàlla yokk la taxaw la bii nag raw ci pan nag bi mooy sama seen di nuyu particulièrement DJ Yves suma xarit di wax liggéey bi rafet na macha allah. macha allah noonu la demee woon ak mbokki téléspectateur sunu People TV ñu àndoon ak ki nga xam ne mooy Fadel Dakar Buzz ni ñu leen ko waxee woon ci début bi mu nekk nit ku baax nit koo xam ne nit ku mature la nit ku oyof tamit parce que sunu xamee moom yàggul mais mi ngi mel ne yàgg na te lépp rek ci baaxam la ndax nit moom boo baaxee yow yaay xajoo ñëpp te moom xajoo na ñëpp. kon dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ndax bañ ko contacter pour jël si ko yombalal nañu ko wax dëgg fa la ba ma ko waxee dama laa bëgg a jël si dana ma yow saa yoo ma soxlaa ak foo ko soxlaa ñu defee ko foofu kon loolu nit ku baax nit ku oyof moo koy def yàlla na ko suñu borom sàmm suñu borom jàmmal ko ci kàttanu suñu borom. waaye nag comme ni mu ko waxee DJ Yves moom it jàmbaar la ñu ngi koy jaajëfal mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit koo xam ne tëjaluñu ay buntam te lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg mi ngi ciy taxaw. dina ko defal te loolu nit ku baax rek moo ko mën ñun ay ndaw lañ duñu dara Fadel mais wax dëgg fa la dañoo jàpp ñu sàmm ñu wax dëgg fa ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax kon mu mel ne fi mu terminé fa laa jeexalee réew mi ñun ñoo ko moom réew mi ndaw yi ñoo ko moom waaye ndaw bu nekkee ci réew day xam li nga xam ne moo ko war mu nekk ci di ko def te ñun ay ndaw lañ ndaw day moytu yu bare da koy moytu ñi nga xam ne ñooy homme de tenue yi ñun suñu ay frère lañ ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàmmaar lool am nañ ci ay rakk am nañ ci ay sœur ñoom bu doon seen sago seen loxo du jóg di ñu laal kon ñun tamit nañ leen jox respect bi ñu leen war a jox ñoom ñu mun ñu koo delloo parce que réew mi li may wax chaque jour jàmm rek moo fi xaj réew mi réew Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la réew Maam Limaamu Laay la réew Bu Kunta Njaasaan la réew Seydi Hadji Malick la kon réew la boo xam ne lu mën a jóg lu mën a riir jàmm rek moo fi am nañ leen dox ci jàmm waa Ngor ñu ngi leen di masawu la fa xew di leen masaw bu baax a baax di bokk ak ñoom naqar bi di xam ne àdduna moo demee noonu waaye yàlla na fa gëj homme de tenue yi tamit nañu dawal yërmande ñun tamit ñu xam ne ñoom ay homme de tenue lañ suñ borom moo leen jox garaat bi ñu yor nañ leen ko nangul noonu la demee parce que ñunu neen la ñun ñoo far waaye nag di wax nag am na loo xam ne am na ci réew mi te loolu nañ koy moytu sunu frère Modou Mbaye ñu ngi koy masaw di ko masaw bu baax a baax ci li ko dal ñuy wax ne gis nga réew
ndaw bu nekkee ci réew di liggéey da ngay xam ne kii day liggéey lu mu am nga xam ne kii dafa ñafe dafa fayit ba am ko mais am na yu xew ci réew mi yooyu baaxul nañ ko bàyyi nit liggéey alalam nga ñëw toj ko daw dem sa yoon loolu baaxul. gis naa ñu def ko ki nga xam ne moom mooy Modou Fall bu TFM oustaz Modou Fall gis naa ñu def ko ki nga xam ne moom mooy Omaro Gueye gis naa ñu def ko bu yàggul Ndiogu Afia barki démb def nañ ko sunu confrère muy Mamadou Mbaye bu Bekkaay Mbaye am na loo xam ne rafetul ci réew nañ ko bàyyi nit ku nekk xale di liggéey alalam ba mu lew ko doom mu amal ko boppam am na loo xam ne boo ko defee soxor lay nuru te soxor jullit du soxor loolu baaxul nañ ko bàyyi te yooyu bu dee xew ci réew rek bu yàggee day indi leneen ak leneen ak leneen kon réew mi sunu réew la nañ xool yi rafet ñu ko def yi nga xam ne safaan la ñu bàyyi ko loolu baaxul nañ ko moytu bu baax ñu ngi leen di kontaanee bu baax di leen jaajëfal di kontaanee càndum moom moo nekkoon ci cadrage bi moom it dañ koy ñaanal suñu borom jàmmal ko sàmm ko guddal fanam bu wér a wér a noonu la demee woon ak Fadal fii ci Dalifort ñu ngi leen di kontaanee di leen bëggee di leen jox dig daje waaye DJ Yves saa su ne dañuy sax di la ñaanal yow nit ku baax nga nit ku dëggu nga nit nga koo xam ne ku modeste nga li ma la wax chaque jour rek yow doom doo nitu télé yàlla na sa jàmm yàgg jërëjëf.